Rewmi 24 TV. na ñëpp di seen sa xol na ñëpp julli du ñaanal nañu xam ne jàmm rek la Ousmane bëgg te jàmm boobu la Ousmane taxaw léegi dossier Ousmane Sonko moom mooy dossier bi mujjee ñëw léegi après Aïda Mbodj parce que Aïda Mbodj moo nekk dernière 93e mais léegi dossier Ousmane Sonko mi nekkoon 4e léegi dossier Ousmane Sonko comme représentant bi ñëwul mooy maître Ciré Clédor Ly ñëwul mandataire bi ay dafe rek moo ñëw moo tax léegi dossier Ousmane Sonko balaa ñu laal ko day fekk càmbar nañu 93 yi yëpp ba pare 92 yi ba pare léegi Ousmane Sonko léegi moom mooy nekk léegi ndaare dossier mooy nekk ndaare mbokki patriote yi politique la ñu nekk di def la on fait de la politique 2.0 moom lañ nekk di def ñun dépassé nañu politique 1.0 2.0 ci lañ toll donc dalal leen seen xel Ousmane Sonko toll na ci phase boo xam ne laa la wax ñaan rek lay wut na ñëpp tàllal seen na ñëpp ñaan ku am sarax booy jox buy génne laalu génneel sarax fu mu ne ni waaw dossier Ousmane Sonko waaw dossier bi mooy doon léegi dernier dossier à traiter au lieu de 4e position léegi dossier bi moo dem léegi presque léegi bu doon lim laa la mën naa leen wax 94e personne mais 92 dossiers mooy jàll Ousmane Sonko léegi moom mooy ñëw léegi à la 93e position parce que représentant bi ñëwul mbokki sénégalais dalal leen seen xel jàmm rek ay am ñun mënuñu Ousmane Sonko dossier mënul jàll te Bassirou ñun xamuñu Bassirou Diomaye fan lay féete xamuñu Cheikh Tidiane Dièye fu muy féete Cheikh Tidiane Dièye jàll na ñun la bokk Bassirou Diomaye Faye dina jàll léegi ba xam ndax jàll na wala jàllul léegi dinañu xam balaa Ousmane Sonko ñëw ñaan seen ñaan lañu soxla nag suñu yaay yi surtout suñu maman bois sacré yi ñu soxla nañu seen ñaan lool Ousmane Sonko soxla na seen ñaan fu mu ne ni léegi ci phase ñaan lañu toll ak ci phase wure dam yi ñi bu ñu xaaree que ñun yëre bu xonq la ñuy sol ñu génne leen laaloo yëre bu weex bu ñu taxawee xaar que ñi léegi ñu sol léegi ñu génnaat ak ko encore seen yëre bu xonq bi ñu génne leen yëre bu muuf na ngeen xam ne ci phase boobu lañu toll ñun politique la ñuy def li tax avocat bi ñëwul loolu bu mu yëngal kenn li tax avocat bi ñëwul bu mu yëngal kenn version bu nekk di ngeen ko dégg dafa feebar dafa nangam mais yéen jàpp leen seen bopp que li tax avocat bi ñëwul waaw ñun politique la ñuy def asalaamaaleykum wa rahmatullah